الأشياء لله. أما بعد، إن الله تعالى جعل ملاك السعادة وزمامها وعماد الملة المطهرة وقوامها هذه الصلوات الخمس التي هي قواعد الإسلام العظمى التي فرضت على الرسول عليه الصلاة والسلام في عالم السماء، فأعظم بها من عبادة يناجي العبد فيها مولاه، وناهيك بها من طاعة تكفر ما تخلل بينها وبين أختها من ذنوب العبد وخطاياه. فأقيموها في أزمانها المعينة وأوقاتها، وصابروا على إحكام أحكامها وإتقان طهارتها. أيها الناس، من بادر إلى طاعة الله ولزم تقواه فقد فاز، ومن آثر محبته على محبة كل ما سواه نال منه قربا. وفقنا الله وإياكم وتقبل منا ومنكم، يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. bokki jullit yi, gannaaw bu nu sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatih. noo ngi leen di fàttali sunu bopp, di leen soññi suñu bopp ci li nu fi andi te bàyyi nu fi mu di jaamu yàlla, jëfandikoo ndigalam yi kem taraay sun kàttan, bàyyi tereem yi. yàlla na nu ci tawfiqal te dimbale na ci ijaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi nag xam ngeen ni jaamu yàlla moomu nga xam ni moo nu fi andi te bàyyi nu fi te nu war cee jeexal sunu dund lépp te war ciy góorgóorlu te di ko sellal, dafa am nag yu mu war a àndal yoo xam ni soo leen bàyyee gannaaw dana tax sag jaamu yàlla doo ci am résultat ba nga bëgg. soo leen bàyyee gannaaw mën naa am sag jaamu yàlla njariñ la dana néew. man ngaa sonn lool te sag jaamu yàlla njariñ yéen néew lool ngir bàyyi gi nga bàyyi yi mu war a àndal yoo xam ne sunu borom a ko digle. yooyu nag benn jiitu yi ci ñaar yoo xam ne da ngeen ko xamee ci li ñuy bëgg a wax. ba ci njëkk mooy birrul waalidayni, mooy gërëm loo ñaari waajur. ba ca topp mooy yéene yiw mboolem mbindeef yi nga yéene leen jàmm. ñaar yooyu bokk yi mooy yi nga xam ni saa su ko nit ki boolee ci ak jaamu yàllaam fu mu bëgg mu egg fa dana fa egg. saa soo ko deselee gannaaw sa jaamu yàlla njariñ la day néew lool. ndax wa wassayna al insaana bi walidayhi husnan dafa di ndigalul sunu borom loo xam ni soo ko bàyyee jaamu yàlla ga day néew, jaamu yàlla ga njariñam day néew. Sayyiduna Muusa alayhi salaam, yonent yàlla Muusa dafa dem di jaamu yàlla ca kaw jabalu Tuur, nekk fay jaamu yàlla ba mu yàgg mu dégg kaddu ko ne ko Muusa wàccal ca suuf da nga gis kiimaan. Muusa wàcc fekk fa waxambaane wuy julli, ma ngay sëgg rek di siggi ba mu sëlmalee mu ne ko assalaamu aleykum, mu ne ko wa aleyka salaam ya Muusa. ku la xamal sama tur? mu ne ko xanaa allaamul xuyuub, yàlla mi ko umpalewul dara te ma nekk fii di ko jaamu diirub juróom-ñaar fukki at. mu ne ko juróom-ñaar fukki at yaa ngi fii di def lii ngay def? mu ne ko waaw. mu ne ko say lekk ak say naan fu muy jóge? mu ne ko yëpp mi ngi bàyyi ko ci kooku nga xam ni bët du ca tegee xel du ko daj. moo may jox lu may lekk, moo may jox lu may naan. Moussa jële ci bind yu bari ci loolu li muy doon ab yonent xam ni ndekete sunu boroom sàkk na nit ñoo xam ni mën naa sëgg ko siggi juróom-ñaar fukki at te du malaayika te du lekk te du naan, wala la muy lekk ak la muy naan duñu xam fu muy jóge. ndekete yàlla sàkk na lu mel noonu mu jële ci gëm yàlla, jële ci gën a doyloo yàlla, jële ci bind yu bari yoo xam ne ku ne war na ko cee jële. waaye ba ñu waxtaanee ba ci digg waa ji ne ko yow mu yàlla yónni Muusa, damaa bëgg nga am loo ma ñaanal sama borom. mu ni ko loolu lu mu ni ko damaa bëgg nga bo ñaanal ma mu boole ma ci waa aljanna. Muusa gën a tiit gën a waaru ne ku am juróom-ñaar fukki at di ko jaamu yàlla fi barab jógewu fi, lekkul naanul te xelam dëlut ba muy ñaan loo aljanna, kon kat ndekete aljanna yombut.
bind boobu la ci jëlee te ku ne war ko cee jëlee Moussa génn tàllali loxoom sunu borom ne ko bankal bul ñaan kooku ci waa sawara la bokk duma la ko may Moussa tiit jooy di ñëw jooy ba jooyloo waa ji li ko gën a yéem ci waa ji mooy juróom-ñaar fukki at ku koy sëgg a siggi te sonnoo màggatoo te doo malaaka yooyu yëpp bokk na ci bind yam ci jële ci kattanu sunu borom ba mu jooy ba jooyloo waa ji daal di wëlbati ko laaj ko ne ko yow luy sa mbir loo def mu ne ko musuma bàyyi ndigalul sunu borom musuma def lu muy tere waaye dama gërëm loo wut sama ñaari waajur dama mooy sama ñaari waajur Moussa ne ko kon loolu la yow sa borom bi ne ci waa sawara nga bokk waa ji itam di ko dal di ko gëm yàlla di ko nangu ne ko ginnaaw nag loolu sama dem sa war a mënta ñàkk ñaanal ma ko mu sekkal sama yaram ba mu fees sa war a ba kenn duut ci dugg ñaanal ma ko mu sekkal sama yaram moom mi dara tawut ba mu fees dell sa war a ba kenn ku dul man du ca xajati Moussa tàllal loxoom bëgg ñaan sunu borom ne ko bu ko ñaanal loolu may naa ko mu bokk ci waa aljanna ngir nangul gii mu ma nangul ak muñ gii mu muñ ak yéene gii mu yéene nit ñi aw jaamu yàlla yi aw yiw may naa ko ci loolu li mu bëgg bokk yi ñuy jële ci ndekete loola dara mënta may loola jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukki at te mosoo ko may lu mu la mënta may ndekete yéene mbindéef yi jàmm mën na la koo may ndekete loo jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at te mosoo koo mooy mosoo def lu ko naqari mosoo bàyyi ndigalam te teewulaa dem sa war a ngir ñàkk am ngërëmul ñaari waajur kon mbokk yi nañ ci jële ñaar nañ ci jële ni loo jaamu yàlla na nga jiital sa ngërëmul ñaari waajur di gërëm loo sa ñaari waajur loo jaamu yàlla na nga ci boole yéene nit ñi jàmm ñaar yooyu soo leen boolee loo jaamu yàlla dina am njëriñ soo leen desalee gannaaw lii kii am rek ngay am bu ñu nee nag gërëm loo ñaari waajur ak topp ñaari waajur ci nag lu neex yàlla ndax dani laa taa'ata sallallahu alayhi wa sallam dani laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq mbindeef kenn du ko topp ci li neexul ka ko bind kon waajur wi it bu bëggee dimbale boppam bëgg dimbale doomam na xam ba xam lii mu bëgg ndax lu yàlla bëgg la am déet ba di ko teg doomam na xam ba xam lii mu bañ ndax lu yàlla bañ la am déet ba di ko teg doomam fokk nga jiital yooyu waaye yow doom ji la yàlla sant mooy na nga xammee ndigali suñu borom li mu bëgg ak la mu bañ ba kii li muy doon waajur loo bëgg ngërëmam bu la bëggee jugal ci loo xam ne neexul yàlla bañal bu la bëggee tere loo xam ne neex na yàlla bañal yooyu moom bu ci maslaa yi nga xam ne ndigali suñu borom de sa digg ak sa borom waajur xaju fi waaye fudul foofu lépp loo xam ne naqariwul yàlla lépp loo xam ne yàlla bañu ko dee ci gërëm loo waajur wa bokk na ci lay dimbale sa jaamu yàlla kon bokk yi bind ngoog boo xam ni nañ ko ci jëlee yéene nit ñi jàmm yéene mbindeef yi jàmm loo mën a def sa xol bii na set wicc nga yéene ñëpp jàmm soo ko defee loo def ci wiwu dana la amal njariñ soo ko defee da nga am jàmm soo ko defee yàlla dana la dimbale soo ko deful sa jaamu yàlla doo am njariñ te doo am yërmande yàlla doo am dimbaleem ndax yàlla noo def nit ñi noonu la lay def sallallahu alayhi wa sallam dani mbindeef yi ñooy njabootuk yàlla ka ëppali yàlla ka gën a yàlla ka yàlla gën a bëgg mooy ki leen ëppal njariñ kon ku ëppal njariñ nit ñi gën leen a yërëm yow la yàlla gën a yërëm kon boo bokk yi wax ñi nañ ci jëlee ñaari yii loo na nga góorgóorlu ci jaamu yàlla waaye góorgóorlu ci gërëm loolu sa ñaari waajur ci lu neex sa borom waaye góorgóorlu ci yéene mbindeef yi jàmm ñëpp nga maasi si yéene leen jàmm sa xol bi set wicc nga yéene ci ñëpp jàmm soo ko defee loo jaamu yàlla dana am njariñ yàlla nañu yàlla kattanal te tawfiqal ñu ci yàlla nañu ci yàlla dimbale ci kattan alladi awdaxa maalima ad-diin wa anjaxa maqaasida al-mustarshidin wa manaha hidayata asfiyaihi al-muttaqin wa asraqa fi qulubi man shaa min ibadihi anwaar al-yaqin wa nashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa ya ayyuha an-nas inna allaha ta'ala قد عظمت منته علينا إذ بعث أشرف رسله إلينا فجاء من الآيات المحكمات والأحاديث الصحاح البينات
ما أوضح لنا السبيل وأبان به لكل عاقل نبيل أن الدنيا وما فيها خيال وشراب، وأن ما فوق التراب تراب، وأن الآخرة هي دار القرار. فتوجهوا إلى حضرة الواحد القهار، ودوموا على الاستغفار، وسبحوا بحمده بالعشي والإبكار. اللهم اجعلنا ممن يستحيي منك دائما حق الحياء، وآمن روعاتنا في الممات والمحيا. اللهم اغفر لنا بفضلك ذنوبنا، واستر برداء حلمك عيوبنا، وعاملنا بما أنت أهله، ولا تؤاخذنا بما نحن أهله يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين.